abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. di bàyyi rek nga ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci bopp yéenekaay yi. waaw xam naa nag li gën a fës ci en tout cas li ñu tànnal suñu mbokku internet yi tey dañ koy tàmbaleek yéenekaay bi nga xam ne moom mooy Sud Quotidien ñoom nag dañoo ñëw ci ay koppar ñu ne yu takku lu toll sax ci 300 milliards wala boog 319 milliards yoo xam ne njiital Amérique bu yees bi di Donald Trump. da ko nag bloqué xam nga nag moom bi mu ñëwee ci pouvoir ba rek dafa ne woon daal bépp ndimbal boo xam ne dañ koy jagleel ay réew. dinañu xoolaat toogaat saytu ko ba xool ana naka lay demee ba tax nag mu ne daal dinañu dakkal en tout cas mbir yooyu. defaat ab taxaw seetlu ngir nag moom daal dafa jàpp ne lépp lu ñu war a def rek dañ cee war a xool intérêt. li réew Amérique loolu nag tax kon ba ñu bloqué projet boobu nga xam ne toll na ci koppar yu bëri yooyu. te Sénégal nag fas yéene ko woon jëfandiku ci wàllum électrification soxna Fatima. muy loo xam ne nag boo moytuwul dina jural jafe-jafe ñi nga xam ne ñooy autorités yu bees yi. mu nekk lu doy waar ñu daal di jàll ci Le Quotidien. yéeni kaay booy xool sax même sujet bi la ñu en tout cas développé wante nag si beneen angle ñu ne sax kon Donald Trump dugal na Sénégal ci li nga xam ne mooy le noir maanaam ak lëndëm li tax ñu wax ko nag mooy yooyu la koppar dañ ko bëggoon jëfandikoo. ngir wàllum courant ba tax nag ñu ne kon boo moytul ab lëndëm daal ci la dugal réew mi ñu ne nag njiital jëwriñ Ousmane Sonko wax na sax ne. lii rek day firndeel ne waruñ à chaque fois di en tout cas yaakaar ci loo xam ne day jóge ci keneen di ñëw si ñun wante dañoo war a jéem a am suñu yëfu bopp kon nee na daal li nga xam ne kon Donald Trump loolu def jàngat boobu lañ ca mën a amee soxna Fatima. ñu jàll ci Le Soleil jant bi. yéenekaay national bi dañoo fësal li nga xam ne nag moom mooy lancement phase 2 bu nag li ñuy wax PAE MIR muy nag loo xam ne soxna Fatima ab projet boo xam ne ngi warum ndox la maanaam lépp loo xam ne rek. ci ay dëkk la ndox jëm ci ay forage wala jëm ci ay robinet ñu gën koo ñoŋal ba nga xam ne nag soxna Fatima xam nga accès à l'eau potable moom dafa nekk en tout cas loo xam ne lu vital la pour en tout cas bépp doomu aadama ndox ni mu amee solo ba tax na nag kon sumbu nañ ci li nga xam ne nag moom mooy phase 2 boobu Ousmane Sonko nag premier ministre lancé ko démb hier fële ca Fass Touré nekk ca Louga ànd caak jëwriñ bi ñu dénk wàllum ndox ak nag yeneen autorité rek yoo xam ne dañoo nekk exécutif local bi foofule ca goxub Louga soxna Fatima. ñu ñëw ci yor-yor. yéenekaay ñoom dañoo fësal seen xët bu njëkk li nga xam ne nag moom mooy les grands travaux du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ne nag kii di Ousmane Sonko lancé na kon phase 2 ba démb nag fa nga xam ne moom mooy sax tàmbale ko ci lii di projet d'approvisionnement en eau potable foofulee ca Fass Touré muy nag ab ndox mu neex boo xam ne nag. eau potable mooy ndox mu neex soxna Fatima xam nga bu ñu ne ndox rek daa yaatu wante eau potable mooy ndox moo xam ne mën nga ko utiliser mën nga ko jëfandikoo ci togg mën nga koo naan te dara du la ca fekk loolu nag yaakaar naa ñëpp a ko soxla kon nag lu am solo la loo xam ne nag soxna Fatima lancé nañ ko démb foofu la ca Fass Touré ca Louga. mu nekk lu am solo ñu ñëw ci l'Observateur. ñoom dañoo fësal seen xët wu njëkk li nga xam ne nag mooy mbir moomu ñuy ruumandaat démb ba léegi muy daal asuwaay soo xam ne ñu ne dafa dem fa nga xam ne moom mooy këru yaayu Ousmane Sonko ca Ziguinchor te sax ñu ne ànduloon ak sagoom dem nag di leen menacé loolu nag ñu ne am na sax koo xam ne kon moom la àndaloon ca mbir ma ñu ne kooku it teg nañ ko loxo gannaaw bi ñu jàppee le principal concerné ñëwaat nañu ci interview bi ñu amal ak nga xam ne moom mooy. sëru Tabaski Ngom nag mooy ndaw soo si nga xam ne fi mu nekk nii soxna Fatima mu ngi kaso ci nag ab mbir boo xam ne mbirum luubal xaalis biñ ko jiiñ te nag en tout cas mu ñu tudd ci it kii di Moustapha Diop ak nga xam ne mooy sax ñeneen ñoo xam ne fi mu nekk nii soxna Fatima ñu ngi ci loxoy yoon. ñu daal di yegg ci kaw Source A. ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk nag li nga xam ne moom mooy indemnisation wala assistance bu ñuy jëmale ci ñi nga xam ne ñooy ay victimes yu nag manifestation yi fi jotoon a xew ci diggante 2021 ba lii di 2024 ak nag ay en tout cas ndawal assemblée nationale ay ndawal réew mi yu nekk ci assemblée nationale député yoo xam ne bokkuñu ca gis-gis muy nag ay député yoo xam ne dañoo faral ci kii li nga xam ne mooy kujje gi ak nag les députés au pouvoir ku nekk daal di joxe ana lan mooy sa argument parce que nag ñi nga xam ne ñoo faree ci kujje gi soxna Fatima dañ caa gis loo xam ne dafa mel ni kumba mu amul ndey kumba mu am ndey la wala boog dañoo jëli koppar di jox ña doon yàq ba ña yàqule ba tax nag kon fi mu nekk nii kon coow am na ci wante it ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Sylla
di njiital Ecotra xam nga dañu ne waa jooju nga xam ne dañ koo jàpp ceex fa nga xam ne kon mooy kër yaay Ousmane Sonko ci Ziguinchor ci ab benn ci société bi la doon liggéey ñoom it génn nañ en tout cas def ay leeral indi ay leeral ci li nga xam ne moom mooy mbir moom lu si mel ni ñu ne yor loon arme ba mu fay dugg ak yi ni mel en tout cas daal génn nañ ngir nag indi ay leeral ci mbir mu waa jooju nga xam ne dañ koo jàpp te ñu ne benn ci société yi kon Abdoulaye Sylla moom te di ab député kon ci la doon liggéeyee ba tax kon ñu génn di def leeral yi ni mel. ñu ñëw ci lii quotidien. ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk nag li nga xam ne moom mooy Amadou Ba gannaaw nag bi ñu tuddee turam. ci daal ay mbiri koppar ba sax ñu ne kii di procureur financier sàkku na ñu amal ab en tout cas ay jéego pour na xool ni ñuy yëkkatee mbalaanu ba kiiraayam moom nag kon jóg na wala boog ñi mu àndal en tout cas jóg nañ ñu ngi organiser seen riposte tontu ba nga xam ne war nañ ko ca indi kon fi mu nekk nii daal ñu ngay en tout cas préparé pour indi ko wante it nee nañ ay ñi nga xam ne ñoom ñooy jege ñaalewu Mamour Diallo ñoom it jóg nañ taxaw temm ngir nag di indi ay leeral ci mbir moomule soxna Fatima. ñu ñëw ci les échos. yéen kaay ñoom dañoo fasal seen xët bu njëkk ñu ne nag suñu ay naataango di ay marin sénégalais yoo xam ne nag daal dañu leen enlever maanaam dañ leen kidnappé fi nga xam ne nag mooy ab chalutier fële ca Gabon wante dikkaat nañ ci li nga xam ne moom mooy attaque bi am ca kër yaay Ousmane Sonko fële ca Ziguinchor ak nag Ahmed Ndiaye moomu ñu ne ñu koy présenté sax comme koo xam ne ñu ne ab jeune bu brillant la maanaam koo xam ne la soxna Fatima ku ñuy en tout cas ku ñu gis ne kuy góorgóorlu la ci wàllum liggéey ba nga xam ne kon mu ngi cay liggéey ñu ne nag lii sax bu ko defee kon dafa fekk ne désespoir moo ko gagné maanaam ab yaakaar bu tas kon daal ñu ne bokk na ci li tax mu agiré mbir mi mel fi mu nekk nii nag mu ngi ca loxo yi yoon soxna Fatima. ñu daal di yegg ci kaw réew mi. quotidien ñoom nag dañoo dikkaat ci li nga xam ne mooy indemnisation mooy ndàmpaay yooyu soxna Fatima ñu ne dañ koy jox ay victimes manifestation yi fi xewoon ñu ne ñoom nag victime lañ ko jox wala ay militant politique mooy nag coow li ñu doon wax léegi ñu ne yooyu la koppar kon daal am na ñoo xam ne dañ caa gis soxna Fatima loo xam ne daal dañ ko yëkkati rek jox ko ay ñoo xam ne ay en tout cas soutien wu Pastef la ñu woon te am na ñeneen ñoo xam ne it dañoo war a jot ci yile koppar dikkaat nañu it ci Donald Trump mi nga xam ne daal nee nañ privé na Sénégal maanaam daal tere na Sénégal mu jot ci ay koppar yoo xam ne tolloon na ci 300 milliards ak lu tegal. jëm nag ci ab wàllu projet électrification ñu ne nag ñëwaat nañ bu baax ñii di waa journal bi ci nag la nga xam ne kon moom moo tax Donald Trump jël bile dogal. ñu daal di ñëw ci l'info. yéen kaay moom sax la ñu koy jeexalee ñoom nag dañoo dikkaat ci li nga xam ne moom mooy président su BAD muy nag Banque africaine de développement ak Sénégal mi nga xam ne da caa am candidat muy Amadou Hott nekkoon fi ab ministre de l'économie ñu ne fi mu nekk nii rek dafa am benn rival soxna Fatima rival boo xam ne rival de taille la muy nag ki nga xam ne moom mooy rivalam boobu kon di kon ab Mauritanien di Sidi Ould Tah. gannaaw bi nga xamante ne sax kooku sax li tax en tout cas ñu njort ne rival de taille la kii di njiital Côte d'Ivoire soxna Fatima di kon Alassane Dramane Ouattara moom kooku mooy candidat am kooku la ngemb ba tax kon daal ñu ne candidature Amadou Hott kon fi mu nekk nii daal am na koo xam ne kon ab rival de taille la muy nag Mauritanien boobu la soxna Fatima wante nag parcours am daal moom tax na ba ñu bëri Sénégalais bëri am nañu yaakaar ci nga xam ne kon moom mooy Amadou Hott mu diriger en tout cas li nga xam ne moom mooy Banque africaine de développement boobu élection bi nag war a am le 29 mai 2025 foofu la sax ci Abidjan nga xam ne Alassane Dramane moo ko jiite kon fa la war a amee Côte d'Ivoire nag soxna Fatima dañoo nekk ñoo xam ne dañoo am poids bu rëy ci li nga xam ne kon moom mooy zone bi nga xam ne ñoo ko bokk zone économique bu BCEAO bi. ba tax na nag kon ñu bëri daal ne kii adversaire taille la wante terewul it yaakaar des na ci nga xam ne moom mooy Amadou Hott foofu la ñu koy jeexalee bisu tey gi soxna Fatima. mu nekk lu am solo donc lii moo gënoon fës ci bopp yéen kay yi. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.